kay yéeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf benn dëkk ñaari gaar ñaari bakkan ya fa tëdd la l'observateur xëy di tiisoo bil yéenekaay bi ca quartier cité Senghor ga ca kees fa la jëyee ji amee démb jàkka juñ fa doon tabax te yeggul sooroor ba moo daanu ndax taw yu am doole ya fa amoon ba ñaari doomi aadama ñàkk ci seen bakkan kenn ki yéenekaay bi nee nañu benn waay la bu ñu naan Habib Sougou tolloon ci fanweeri at ak ñeent moo newoon responsable lu daayira ba moom ak doomam ju jigéen ju tolloon ci juróom benn at ñoo ca ñàkk seen bakkan bari na it ñu ci jële ay gaañu-gaañu ba ñu évacuer leen urgence ci hôpital Amadou Sakhine Ndiéguène ba ca dëkk ba l'observateur mi joxe xibaar bi boole ci kàdduy leeral yu bàyyee ko ci capitaine Khoudia Ibramar commandant sapeur pompier muy leeral ni mbir yi demee ñu dem ci beneen journal xooli fa meneenu mbir mu di mbiri ndem si yàlla François Mancabou source mi ngi ñuy xamal ne autopsie ba ñu doon def ci am néew mi yëf yo noppi na médecin légiste yi doon def analyse médico-légale yi jot nañoo yeggee la ci am ñi mu soxal mu di procureur de la république bi di mbokki François Mancabou yi yéenekaay bi di source wa dolli ñu ci ne suba ci alxames ji ci la ñuy xam lan moo nekk ci résultat yu autopsie yi journal Les Échos mel ne ko naan ñu jarota xaar ba suba ngir xam lu autopsie bi feeñal li feeñ ci autopsie bi yéenekaay bi mi ngi ñu koy wax ci xëtamu njëkk fracture vertébre cervicale gi ñu doon joxtu journal bi nee nañu moom la autopsie bi dëggal dëggi Thierno Alassane Sall noonee la l'observateur tuddee waxtaan yu mu xëy séq ak tête de liste bu coalition Aar Sénégal moom Thierno Alassane Sall ma nga fay leeral fi ñu toll ci seen campagne bi jafe-jafe yi ñu ci jànkuwanteel ak sens yi nga xam ne seen liste bi amee na ko ngir mën a tàbbi ci assemblée nationale le vrai journal xëy teg ci xëtamu njëkk juróom-ñaari tête de liste nationale yi ci campagne électorale bi mu di Pape Diop di Aminata Touré El Hadji Ibrahima Mbow Pape Djibril Fall Thierno Alassane Sall Cheikh Oumar Sy ak Cheikh Alassane Sène li mu ñuy xamal ci ñoom moo di ku ci nekk ci ñoom lan mooy dayoom ak lan mooy njëgam ci politique bi fa ñu bëgg a dem di ci assemblée nationale Sud Quotidien nee nañu ñoom candidat yi amaan nañu lu toll ci fukki fan ngir mën a convaincre askan yi wax leen lu dal seenum xel ngir ñu mën leen a fal enquête dina kay nañu ñi fara ci régime bi di waa kër Macky Sall yi maanaam waa Benno Bokk Yaakaar seen bilan la ñu génnee teg ci taabal ji tontoo ko opposition bi leen di ŋàññe ka xaxar waaye it bëgg ci sukkandiku ngir gagner élection législative yi yéenekaay bi nañu ci seen ndaje mañ doon amal démb ci la ñu dellu siwaatee ci réalisation yu Macky Sall yi nee nañu ci diggante 2014 jàpp 2019 créé nañu ci réew mi juróomi téeméeri junni emploi réseau routier bi ñu fekkoon 2011 ci 32 kilomètres yóbbu nañu ko ba ci 189 kilomètres ci 2021 gi Amadou Hott nañu ci xët mu njëkk enquête dina kay yooyee yëpp nag ab téeñ la yan bi dikkagul ne bu ñu tollee ci exploité pétrole beeg gaz bi ci réew mi mbir yi dinañu fi gën a neex le témoigne nañu waa Benno ci liggéey bu rëy bi ñu ne Macky Sall liggéey na ko ci réew mi ci la ñu bëgg a sukkandiku jafandu ci ngir mën a am majorité ci assemblée nationale majorité journal L'Info moom it mi ngi ñuy xamal ne waa Benno Bokk Yaakaar moom la ñu bëgg ci assemblée nationale ngir mën a wéyal plan Sénégal émergent bi journal bi dolli ñu ci ne kii di Amadou Hott jukki na démb réalisation yu Macky Sall yi ci Sénégal yi mu jàpp ne yooyee rek doy na sëkk firnde ngir askan yu mën a jox Benno Bokk Yaakaar majorité confortable ci assemblée nationale bi war a ñëw mu di 14e législature gi La Tribune nee nañu du yomb ca ña fa war a dem ndax bari na ay dossiers yu tàng jéero yu leen di xaar yu ñu war a lijjanti lu ci mel ne amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall mbirum parité bi wàllu nguur jigéen ak yeneeni dossiers yu ñu demee ñu dem ci bés bi le jour li mu xëye moo di xeetu dorog bi am ci réew mi di def ay loraange ki tojaange yi dul jeex ci biir jeunes yi ballon suus réew impoli journal bi nee nañu ñoo ngi toj almadi jamono ji xeeti dorog la yoo xam ne xale bu góor bu ko ci jël ba xale bu jigéen bu ko ci jël doo am jàmmul li fekk sa yoo l'observateur nañu xeetu dorog boobee volé la tudd mi ngi tukkal àdduna ñi koy def ak nañu ko defeek bu ñu ko defee la ñu cay yëg yegge nañu ko l'observateur ba lob su xëy ñu ko yeggee ba lob su xëy ñu ko yeggee ba lob su xëy ñu ko yeggee ba lob su xëy ñu ko yeggee